salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaaral bu baax a baax tey nag benn information bu am solo lool information boo xam ni képp kuy julli rek war nga si bàyyi xel moom laa leen nar a jàllale tey di leen ñaan yéen tamit bu ngeen si jotee ngeen def seen warugar mooy ngeen jàpp ne yéen tamit da leen war ngeen partagé ko bu ko defee ñeneen tamit mën see jëriñ information bi mooy lan mooy bu ngeen seetloo ñi nga xam ne dañuy dem di si bitig yi wala si fóor yi di jënd mburu si bitig yi sax nga koy gën a gis buñ lay jaayee mburu ba pare daal di la koy lëmasal si benn kayit boo xam ne kayitu journal la rawatina mu doon arab bàyyi leen xel bu baax li may wax kayitu journal yooyu yu doon arab maa leen ko ñaan mbokk yi képp koo xam ne mënoo lire arab buñ la joxatee kayit yu mel noonu neel kayit yi soxlawu ma ñaanal borom bitig bi beneen kayit bu amee mu may la ana lu tax ma wax la loolu mooy kayit yooyu yu si bëri dafay am ay aaya alquranul karim aaya carrément téere yàlla bi alquran bu ñuy jàng aaya yu bëri dañ ko siy def si ay hadis ba pare nag mel ni ñuy waxtaan bi maanaam dañ koy def comme genre nu ma ko mën a tuddee sax journal bi koy def daal da koy def jublu si jàngale la si jublu ba tax na muy wax di si indi ay aaya di si indi ay hadis yow mi nga xam ne nag déggloo arab te mënoo lire arab boo jëndee bañ la amaana sax ki lay jaay moom mi la jox fooy journal boobu moom xamu si dara léegi nag yow nga daal di jënd kayit ba am na journal nga daal di koy lëmasee mburu subhanallah alquranul karim nga lëmasee ko dem lekk ba pare yëgoo si dara nga dem jël fooy bi waaxu ba si mbali mi daal di koy digoo si biir poubelle lii yëpp yaa ngi koy def te yëgoo ko moo tax bu kenn di jaamu yàlla ba jàpp ni moom jaamu yàlla mat na instant bii nii même yàlla boo ko doon moo tax kenn warul toog jàpp ni moom jaamu na yàlla ba jaamu yàlla mat yàlla bu ko attee si maanoom sax day dugal jëna déedéet mbokk mi loolu ñumte bu rëy la képp koo xam ne day wax ne moom amul bàkkaar wala amul yëpp boo demee sax moo ëpp bàkkaar si ñëpp moo tax yii war nañ si bàyyi xel bu baax a baax bëri na ñu koy def man yàgg naa di ko seetlu di saa yu ma gisee journal rek moo tax saa bu ma gisee tey journal arabe dama koy jéem a lire alhamdulilah yàlla defal nañu tawfeex si xaw a mën a lire dañoo xaw a mën rek mais mënuñ daanaka léegi nag tey rek laa mujjee gis benn fooy ba ma gisee rek titre bi laa njëkk a xool ma am njort ni lii dafa mel ni boo demee am na aaya si biir si laa xoolee gis fa ay aaya yu bëri sax gis fa ay hadis tamit instant bi ni du ma gisé xaw ma ba xam ndax ñi ko def dañ ko def pour saboter diine mais mbokk mi ku nekk si ñun li muy gën a jàpp mooy lan da ko def pour saboter suñu diine ndax jamono ji suñu noonu islam ñu ngi jaaree si côté bu nekk ngir rek yàq suñu diine bi moo tax ma leen si bàyyiloo xel bu baax a baax ku nekk si yéen buy jëndati mburu ñu ko mayee journal arabe bu ko mënul lire ngalawaay na ko delloo jël beneen fooy te mbokk mi maa xam nga ni bokk na si liy wane ni yow weddi nga sa diine mooy nga jël alquran waaxu ba si biir mali bi dugal ko si biir bu fekkee yaa ko tay nay leer bu fekkee yaa ko tay bu fekkee tay loo wax nag ginnaaw bi nga déggee lii da ngay fexe ba ëllëgee bul ko def lépp loo xam ne nit ki daf koy def si njumte islam jéggal na ko waaye bu demee ba xam nag muy dof di kenn lu muy def bu baax mën na si am problème bu rëy moo tax sax même du ma paree si fii nii su ma paree fii incha allah bu neexee yàlla dinaa dem sama page YouTube def fa vidéo boo xam ni arab laa koy jéem a waxee bismillah pour rek gën koo bàyyiloo xel waa adduna bi yëpp ndax lii nii kon mbokk mi maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ni yaa jot sa vidéo bi aimé ko nga partagé ko say mbokk ñu bàyyi sa xel bu baax a baax képp koo xam ne daal gisati nga journal arabe même boo ko mënee jël force sax dem tegee ko à côté moo gën ndax noonu islam yi mbokk mi jamono ji ñu ngi jaaree fu nekk wàllu technologie wàllu même si suñu alquran bi sax da ngay dem ba gis ñu commencé di si rocc ay yenn mots di ko sànq pour ñi nga xam ni jàngaguñ wala seen alawa soriwuñ bu ñëwee rek jàpp ni alquran bi noonu la demee ndekete am na lu ñu si wàññi. très attention def leen très attention di ñaan yàlla mu dimbali islam boole ñu si ñi nga xam ne ñooy xeexal islam fu ñu mën a nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu